سيدي يا بنيتي يا جنتي عن كل سوء أبدا يا جنتي يا سيدي يا بنيتي يا جنتي عن كل سوء أبدا يا جنتي صلى عليك منعم قد أنعما بك علينا وأضام النعما وكلما استقت إليه قادا لقد بلا مشقة فانحادا مسلما عليك يا مختار ولي صاح كلما أحتار دنيا وأخرى بقضاء سلاما من الحساب ومن الملامة وطيبا الزمان لي كما أحب وكف عني سرمدا ما لا أحب وبك لي كان وصاح للأرى خطأ أسير بسرهم من وغرب وضمني إلى سقاب الأمنا وقاد لي بلا حساب المنى وحتى ذنبي وعيوبي محا وراد لي كل كنود جمحا وجاد لي بكنز نشم الشفاء لي وللأمة خيس قصفا وكف عني جملة الرضايا بي وصاح لي به المضايا فإنه جل على ذاك الحديث وبإجابة تعاد عن جدير حاتبته بالشكر والثناء إذ بك عني قد نفى عنائي يا من سؤال غيري بالضلال إذ كنت لي بكرم يا ذا الجلال يا الله يا غريب يا مجيب صل على الذي به تجيب سيدنا المقتدى بالسلام بلال وسعد المزاد الظلام وقل يا دار لكم معي وقول لسائخا فوق المرام يبدو وقل يا ما غيركم لسائقا فوق المرام بكم واجعل بجاي قيات الشافية لك به مع الأجور الدافية من فعل غير الله أو يغني أو يضر فذاك في دارين ذو قد وضر الضر والنفع من الرحمن ليس من البيدان والسودان الضر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار الضر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب الضر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب بني الحمد سنتنا بني لله يغنغا بدون نيام rek nga daa di digéré daa di féex ku tedd kenn may taxawa ma koy sant di ko wax xarul basam ma cindi ba mu may sooga joxu tawfeex
yaram na ma sagal na ma sutural na ma jégal na ma ba noppi de gërëm na ma def ma may borom tawfiq kon kay kii mooy kan ci man xanaa di mooy kii gën ci man te wane na ko mu ne ci man li mu ma jox du masaajeem leer la fu nekk maa nga fa kër Seexu boo demoo fekk ko fa te kuy demit bàyyi ko fa ñu koy dondante te du jeex ñu gis ni Bamba fépp ji doonul lu ñuy telu ji lu sax la borom ma ko ji fu ne la na tax ay nit ñi buñ ñu ma se xamoon ni ay mbiram doonu lu yoon am ngir la ngir moo ëpp yoon kenn du ci xuuloo kenn du ci xeem bëggante rek kay la ca war di wax lu baax rek kay la ca war di ko defit mooy la ca war ku nekk fuuyoog sa tawfiq dafa ni joob kenn du ci siis amulu mettit amulu tiis même bu dee naaj itamakanis lu ci nekk koy indi tawfiq almujibu dana wuyu ku koy woo ci bu na mewuyu bu ko namul te ngay wayu demal seeti ko tedd ki lalal sa loxo suukar ma ku door a génn sa kër te looy def na am zikar te di ca woo ko tedd ki mante garaat ren lay xew Sëriñ Tuuba day gën a xew moo tax ñuy amali xew te di ca woo ku tedd ki jub ak jubal ku ko ci def ci ndaw yi ak mag yim ko def yaakaar nga ko ngir li mu fi def daa musta am ku tedd ki yuri danoo la waxi mbir soo ma xamul doo mën a sër li may defal moo dàkk ker gu sedd cey ku tedd ki bu ma amoon la ma gënal dootuma lekk lu am ndawal xanaa di yey biskin ni sël nde man di noo ku tedd ki la gënal lii la gënal moo la gënal lii la gënal ki tax nga gën ña ñuy gënal moo gën ci ñun ku tedd ki di ñu amal di ñu mënal di ñu fajal di ñu dàqal di ñu xamal lu kenn xamul daa xeer ci ñun ku tedd ki dangay taañañal bani taaña jàpp ni doo muy sarax ndakate woo yaa ngay lerox ci yërmandem ku tedd ki boo tawatee ba ñàkki wax déglu ma lii moo ñu ko wax mbindam mu sell lu mi la wax mooy saafaray ku tedd ki di barakati Cheikh Ahmadou Kara Mbacké